الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي إخوة الإيمان أما بعد asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare ci bés bu tedd bii di bés aljumaa rawatina ci barab bu tedd bii di pàkk bu tedd bi nga xam si ki ko sos liggéeyal yàlla dong moo taxal mu sos ko ci la fi nekkee woon ba suñu borom woo ko yàlla na daje ngërëma suñu borom di ziyaare ab xalifaam sëriñ Naas di ñaan yàlla suñu borom yàggal fi lool te dolli wéram dolli kàttaram ak njabootam gi nekk ci gannaam ak mboolem julli ñi waaye di leen ziyaare fii ci néegu suñu borom bi nga xam ne suñu borom moo ni sama néeg la bu ngeen ma fi jaamu na ngeen fi jaamu man dong bu leen ma fi jaamu ànd ak keneen mel na ni suñu waxtaan yu mujj ci ajuma yi weesu dafa am ay tomb yuñ jëloon tomb yooyu mën nañ cee andi woon na lu mel na jëw leeral ko ni ko alxuraan tere ak sunna ak jàngale mag ñu baax ñi su ma nee mag ñu baax ñi saa su ni ma koy waxee su ma si tuddee kenn rek mel na ni mën naa yóbbaale ñëpp andi woon na fi tamit lu mel na rambaaj leeral ko rambaaj alxuraan ni mu ci indi ak sunna ak jàngale mag ñi mel na ni tey ñi ngi indi beneen tomb ñu koy woowee arriyaaw mooy ngistal ci baatu firiñ ci olof mooy koo xam si day def dara waaye la muy def yàlla taxul kon ndek la muy def yàlla taxul nit ñi ñoo tax bëtu nit ñi nga xam ne si moom saa su ni buy jëf bu ci nit ñi dee teg seen bët nam cay nekkee jàmbaar nam yi matalee mbir mi nam koy mën a teewloo bu doon jaamu yàlla la tey nam koy defee bu wéetee ci néegam nam koy defee day wuute lool tey bu nekkoon ci biir nit ñi kon nekk tey ngistal mën naa nekk ci ñaari xaaj buñ ko doon leeral mën naa nekk jaamu yàlla boo xam si danga ci jublu yàlla ak nit ñi boobu nag moo gën a oyof jaamu yàlla boo xam ne nga cee jublu nit ñi ak yàlla boobu mooy as-sirkul asxar am na ngistal boo xam si nit ñi def gën koy def nit ñi dong lañ ci jublu mooy nit ñi gis leen imma mën naa nekk ci nit ku baax koy liggéeyal waaye mën naa nekk suñ borom mi ngay jaamu mooy nga xam ne jaamu ga nga koy jaamu mooy lañ cee jublu mooy nit ñi kat xool la kii kat aka mën a jaamu yàlla kii kat zahid la foo ko fekk day woor kii kat foo ko fekk day jàng alxuraan foo ko fekk mi ngi kurusam moom kat ko mën a dox mbokk la ku mën a def nàngam la waaye lim ci jublu lépp mooy nit ñi tagg ko rek waaw góor nit la ci jublu kon mel na ne ngistal boobu moom la ñuy waxtaane mu nekk ay jikko yoo xam si dafa fees pénc bi lool daanaka nit ñi ku ciy wax ci biir mbooloo la muy wax ak bu wéetee day safaanoo lool day waroo lool ay kàddam mën nay neex ci pénc bi lool ci jataay bi mën nay neex lool te bu fekkoon ab télévision moo ko jël wala lu mel ne micro bi may waxanteeg moo koy jël kàddu yee na muy neexee ak na muy àndeek pas-pas waaye bu wéetee ngallaka du mel noona mën naa nekk sax ci al ibaada julli dañ ko xam tey bu doon julli biir këram na muy gaawantalee rakkaay ak na muy gaawantale sujjóot yi ak na muy mel ak ñàkk gi nga xam ne moom lay ñàkk jox war ma ci suñ boroom ci julli gi nga xam ne nekk gi mu nekk ci néegam moom dong tey bu ñëw ci jàkka ji lu mel nii wala mu ñëw ci jataayu mbooloo boo xam si ñi ngi koy gis nam cee teewloo ak nam yi matalee sart yi ak nam yi matalee lépp day waroo lool mën naa rek sax ci imaam boo xam tey bu doon jiite tey jii mbooloo mi na muy teewloo ak na muy def ak na muy di jëntee mbooloom
tey bu doon ci këram la wala muy julli moom donc day des lool kon mel na ne loolu mooy ngistal mooy ngay jaamu waaye jaamu gi yaa ngi ci jublu waaw góor nit ñi ngistal li wala ngay def loo xam si yaa ngi ci jublu yàlla ak nit ñi loolu tamit ngistal la moo waral alxuraan dina jàngal ni fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraauuna wa yamnauna almaauuna yàlla subhaanahu wa taala day wax ci alxuraan nee na mbugal ñeel na ñi nga xam ñooy julli waaye ñiy julli goo xam si dañ koy doye dal mooy bu ñu wéetee daal moom julli gi daal mën na kaa taf-tafe ci benn seconde ñaari seconde mu jeex waaye ay bu ñëwee ci jàkka ji ni ñuy matalee rukon ya ak sujjóot yi lépp dañ koy matalee day waroo loolu tey bu ñu wéetoon kon ñoom la yàlla jox di waxal ci alxuraan nee na mbugal ñeel na ñooña ñi nga xam ne tey bu ñuy julli yi rakkaay dana desee mat lool sujjóot yi dana des lool diggante rukon yi ak diggante sujjóot yi mënoo kaa xàmmee loolu day am balaa na ko xam tey bu wéetoon tey jii di julli ci këram diggante rukon yi ak sujjóot yi mënoo leen xàmmee loolu nag mbokk yi yaakaar naa ngistal dëgg fa la yam ndax yonente bi aleyhi salaatu wa salaam am na ahadis bu muy jàngale nee na bu fekkee yaa ngi ñëw ci jàkka ji jiite nit ñi julli gi na nga def lu digg dóomu lu gàtt ndax benn mbooloo ma ngay jiite benn borom aajoo nga ca benn ku lompañ ma nga ca ku feebar ma xam mënut taxawaay bu yàgg ma nga ca waaye balaa na tey ko xam ne tey bu ñëwee fii taxaw ci mihrab fi imaam di jiitee na muy teewle ci julli ak na muy mën a yàggatee rukon ya ak sujjóot ya ak taxawaaya bu wéetoon ci néegam du man loolu mbokk yi kon ku ci ne war ngaa xisaab sa bopp la njëkk laata ëllëg bis bi di ñëw ndax yaakaar naa bis bi ñu doon fàttaliku doon ci ñaanal sëriñ Mouhamed Al Amin Baara Faati Mbóoj bis bi yaakaar naa waaj nañ ko lu yàgg mbokk yi di nga séentu ñu naan des na weer ba mu yàgg ñu naan des na une semaine ba mu yàgg ñu naan gannaaw suba ba mu yàgg ñu ni tay la anam léegi wéy na jeex na kon gannaaw doomu aadama mooy joxe ab rendez-vous bu ñu koy séentu mu ñëw ba egsi ba weesu kon mbokk yi suñu borom mi nga xam ne dañoo jox rendez-vous bis boo xam ne bu ñëwee lépp dañ fay daje àndaale suñuy jëf mu réglé ko kon bis boobu war naa bàyyi xel lool te la fay jëriñ nit ki ci ay jëfam mooy jëfam yii mu sellal ko wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina la yàlla wax digaluma leen lu dul seen jaamu gii ngeen may jaamu mooy na ngeen ko teg ci kaw yéene gu sell man dong na ngeen ko def ngir man kon mel na ni yàlla li mu waxaat wa anna allaha yab'asu man fil qubur wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha waaye wa anna allaha yab'asu man fil qubur bis penc kat day ñëw bis penc yàlla neen dana ñëw doomu aadama ak moroom doomu aadama dong mooy jox rendez-vous bu ñëw te bu ñëwee yéen ñaar la ngeen jëfante woon la ngeen waxante woon ca rendez-vous ba bu doon la 5 la wala la 10 la ngeen waxante woon da nga ko def wala benn boo ko mënul mu am fu mu la yóbbu kon rawatina suñu borom mi nga xam si nit ñëpp jox nañu ab rendez-vous di ñu xaar wa anna saa'ata aatiyatun naka bis penc aatiyatun day dikk laa rayba fiiha amul sik sàkk loolu leer na màggal gi ñu doon séentu ñëw na romb na wa anna allaha yab'asu man fil qubur bu ñëwee yàlla nee na danaa dekkil jaam yu njëkk yi ak ñu mujj ña ñëpp laay dekkil teg leen ci benn barab par kenn ma leen xisaab dafa am woykat bu am solo li mu wax nee na wa xalifatan li yasira fiha siratal mustaxlif nee na doomu aadama kat suñu borom dakaa indi fii ci àddina kon war na fee doxu ku ñu wuutal ci barab ni la doxee fi nii waxee fi lii jëfee fi lii jaamool nii noonu rek nga fa war a joxee toujours damay wax ni sa morom doomu aadama fii moom ngay sëqal ci àddina mu ji la teraanga koo xam si jël naa sax moom jëmm ji mi la ji teraanga waaye ay xamem ak i waajuram ak i mbokkam da nga leen fonk koo xam ne ku la ci tooñan doo ko topp kon rawatina suñu borom mi nga xam si teraanga gi mu ñu defal ku ci ne feeñ na ci yow ndax bu neexoon suñu borom moo sàkk doomu aadama yépp bu ko neexoon mën na laa def nga bokk ci beneen giir boo xam ne lu mu gëm yàlla wala nga bokk ci beneen xeet boo xam ne bu bokkul xeetu yonent alayhi salaam wala sax mën naa def mala loolu lépp kon xéewal doomu aadama bu yaatu la boo xam si
jaam bi war naay xalaat ci yooyu ngir mën a fàttaliku suñu borom mën a digle mën a def ndigale ak tere yi. kon mel na ni yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na li ma gën a ragal sama xeet yi gannaaw bu ma fi jógee li ma gën a ragal ci ñoom mooy as-sirkul asqar. as-sirkul asqar mooy bokkaale bu ndaw. ñëpp xam na ni bokkaale bu ndaw bokkaale bu mag ñëpp xam nañ ko mooy nga ni kat yàlla ak diw wala nga ni yàlla am na yaay am na baay comme ni ko juif yi defee wala comme ni ko chrétiens yi defee wala comme ni yahudi ak nasaan yi ñoo yem rek benn xeet la. yàlla nee na ñi nga xam si dan may bokkaale nee na bu ëllëgee ñoom fa ma leen dugal mooy safara bi jahannam mbokk yi wala iyaasu billaah yal na yàlla musal ci loolu. yenente bi loolu lay dawal ab xeetam nee na sama xeet yi li ma gën a ragal ci ñoom mooy as-sirkul asqar. as-sirkul asqar saxaaba yi laaj ko ni ko qaalu ya rasulallahi wa ma as-sirkul asqar ñu ni ko lan mooy bokkaale bu ndaw xaala ar-riyaaw mu ne mooy ngistal mooy thème bii ñuy waxtaane kon ndekete ngistal dafa bokk ci bokkaale yu ndaw yi. yenente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ëllëgee bi si péncu nit ki kam doon jëf ji mu doon def ngir bëgg nit ñi dégg ko wala ñu gis ko bu ëllëgee suñu borom da koy yabal foofa ni ko demal ñoo ñi nga xam ne da ngaa bëggoon ñu dégg la ba xam ñoom est-ce que am na lu la fayee ba fekk jëf joo xam da ngaa bëgg nit ñi gis la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom bu ëllëgee bi si penc da lay yabal ci ñi nga xam si da nga doon jëf ngir bëgg ñu gis la mu ñu demal ci ñoom ba xam est-ce que ñoom am na lu la fayee. kon ndekete mbokk yi julli ji buy jëf dafa war a jëf rek ngir jëmmi suñu borom ndax yàlla rek moo mën a fay doomu aadama moo mën a doomu aadama ndax jëlal naa sax waaye sa morom doomu aadama donc moom ngay bokk génn kër wala ngeen bokkal benn ñam yaakaar naa ñam bi la muy taaru ku ci ne bu tibbee bu saxee dugal ci gi caf ka ga muy yëg bokkul ak sa morom caf ka ga muy yëg kon ndekete kon suñu borom moo mën a fay kon jëf yi kon ndekete suñu borom mi ngi koy nangoo ci sellal mooy na mucc ci ngistal mooy na mucc ci jëf joo xam ci da nga koy jëf ngir nit ñi ni la waaw góor wala ngay jëf nit ñi di la tagg diw kat moom foo ko fekk mi ngi mur bopp bi diw daal moom zahir la moom li muy woor diw li muy jàng ci alxuraan li muy saraxe li muy jokk mbokk loolu lépp bu dee suñu borom taxul dafa mel ne haba an mansuuran rek dafa mel ne pënd mu amul firi ci àddina ni mu ñàkkee firi fii ci àddina nag noonu la ñàkkee firi ci ëllëg yawmal xiyaamati kon ndekete suñu borom sax ba muy misaal naafiqi innal munaafiqiina yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum wa idaa qaamu ila salaati xaamu kusaalee lu mu ci teg yuraa'uuna annaas naafiq yi dëgg mooy dañuy jëf ngir nit ñi gis leen waaye wala yaskuruuna allaha illa xalilan buñ wéetee duñ tudd yàlla sax wala lu néew lañu tudd yàlla waaye buñ toogee ci mbooloo mi ñu ngi ŋàbb seeni kurus du nangoo waxante ge toj suba guddeeg bëccëg nekk ci mbooloo mi di ko sa baat mi nga te boo wéete sa néeg doo wéetal noonu yëpp te Sëriñ Tuubaa day wax nee na jaamu yàlla yi li ci ëpp valeur li ci ëpp qualité mooy jëf ji nga xam da ngaa wéet ci biir néeg yow doo nga jëf ko ngir suñu borom nee na Sëriñ Tuubaa nee na jëf jooju mu ëpp doole suñu borom. am na fu muy waxaatee wa rubbama ibadatun kasiratun xad afsadataha lahzatun aqira Sëriñ Tuubaa nee na bari na jaamu yàlla bu bari lool waaye géngeeku bu ndaw mën na kaa yàq mooy ngistal mën na kaa yàq kon loolu la bëgg a leeral foofu mu andi laa yanbaghi lil abdi da'wa azama nee na jaaruwul ci jaam bi muy woote ak màggalu suñu borom kon ndekete kon jaam bi kon li muy def naka jëf rek ngir jëm suñu borom ba te ngistal mën naa am tamit yëkkat sa alal di joxe yàlla moo ko wax ci alquran kallazina yunfiqu maalahu ri'a annaas ñi nga xam day jël seen alal di ko joxe balaa na tey ko xam ni borom alal la boo ko fekkoon ci këram mu wét moom dong boo ko laajoon alal du la jox dara waaye boo ko fekkoon ci mbooloo mi nga laaj ko 100 000 200 000 la lay jox boo ko laajoon 1 million mu jox la 2 millions mbokk yi loolu kon dañ koy dugal ci cadre ngistal doon ko ngistal sax amaana lu jafee xam la ndax luy bóof ci xol la amaana lu jafee xam la ndax luy bóof ci xol la te Sëriñ Tuubaa day wax nee na caay-caay yi ci gën a bon mooy caay-caay yi nga xam ne ñooy bóof ci xol nee na yooyu daal mën naa andil nit bu fekkee tuubu ko mën na kaa andil mujj gu ñaaw kon mel na ni balaa na kuy jëf ca jëf la muy jëf lépp coon rek la ci am coona ndax yonent bi alayhi salaam day misaal ni
bokkaale ni mu mel bokkaale ni mu mel mu koy misaal ci diggante nit ñi mel ne koo xam ne dafa yoroon soxnaam ni muy jëfandikoo soxnaam est-ce que bëgg na keneen koo xam ne kooku nekkul borom kër muy jëfandikoo noonu soxnaam saxaaba yi ni ko déedéet mu leen kon suñu borom noonu la ko bañee nag kon ndek la yaakaar naa loolu ñëpp ko bañ yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na al yasiru min ar riyaay sirkun nee na ngistal lum néew bokkaale la jël kurus gi ni laa ilaha illallah jublu si sax nit ñi gis la sax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na la bokkaale la rawahu at-Tibraani wal Xaakim moo ko soloo moo waral yonente bi aleyhi salaatu wasalaam ne iyaakum yéen sama xeet bi maa ngi leen di wattalikoo wa sirkal asxar maa ngi leen di wattalikoo bokkaale bu ndaw xaalu ya rasulallahi wa ma sirkul asxar mun leen lan mooy bokkaale bu ndaw xaala arriyaaw yaqulu llahu taala yawma yujaasi al ibaada bi amalihim idhabu ila alladina kuntum turaa'unahum bi amalihikum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaan moo tax mu ni wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man sama allaahu kuy wax dara ngir bëgg suñ bor bëgg nit ñi dégg la yàlla nee na danaa la dégg la ci àdduna ba ñëpp dégg la ba ñëpp xam ni diw mooy wax waaye fa nga yem de wa man yuraa illaaha bihi képp koo xam ne da ngay def dara ngir bëgg nit ñi gis la yàlla nee na danaa la wane ba ñëpp gis la waaye foofu nga yem ahadis bu wér la ndax Buxaari ak Muslim ñëpp dëpp nañ ci ñoo ko saloo kon nekk la nit ki jëf ju mën a doon moo xam wax la moo xam lu mën a doon jëf ko rek gi jëm suñu borom jëf lu mu tuuti bu yàlla taxee am na valeur waaye nekk na kon jëf lu mu rëy bu yàlla taxul amul valeur moo waral yonent bi aleyhi salaatu salaam di jàngale ci ahadis yu baree bari di nettali nee na bokk na ci yonent bi aleyhi salaatu salaam nettali nee na bokk na ci feebar bi nga xam si moo gën a bon mooy arriyaaw ñu koy baamtu ay yoon wa huwa an yaamalu al insaanu at taata li yaraahu naas mooy doomu aadama bi di jëf-jëfi topp yoo xam ne dafa bëgg fa yusnu alayhi dafa bëgg nit ñi rek tagg ko daa bëgg nit ñi tagg ko wala boo jàngee ci téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax aaxiru zamaan maa ngi fay wax lu am solo ba ci boo jàngee tasawuf si xaar sax mu ngi naan laa tukassirul kalaama war ruqaada yéen samay ñooñ wala yéen jullit ñi bu leen bari lu wax waaye war ruqaada wala ay nooflaay wajtani bu maa yujibu fasaada lépp loo xam luy waral ak yàq la te ngistal bokk na liy yàq jëf waaye bokk na ci liy yàq diggante ndax nit ki bu fekkee bala nga kaa mën a dimbali dongo ngeen daje ci biir nit ñi kooku boo wéetee doo ko dimbali kon kooku boo yàggee seen ndigal sax mën naa yàq bu dee nit koo xam ne ku bañum rus la moom nga xam si mënul ñëw ci biir mbooloo mi di la laaj nga xam ne moom bu ngeen wéetee dong dala ma laaj kon kooku kañ koy dimbali te nit ñi dana bari ay façon am na ñoo xam ne tey jii su mbooloo mi toogoon tey jii adduna du yàgg ban laaj la mën na noo dee ci xiif wala ñu dee ci mar waaye duna laaj waaye boo wéetoon nag mën na la nga yëkkati mën kaa yëkkati ñu laaj la nga yëkkati jox ak am ci tiyaaba te yonent bi aleyhi salaam day wax sax nee na jaamu yàlla yi wala joxe yi bi ci ëpp doole mooy joxe boo xam si nit ki la muy joxe bu doon loxo ndeyjoor bi moo ko joxe loxo càmmam yi yëgu ko loolu waxil na mooy la muy joxe daal mooy yàlla rek a tax mel na ni mbokk yi liñ jukki woon ci waxtaan bi des na lu baree bari comme niñ koy gàttalee ci yeneen thèmes yi wees woon yi fi jaaroon lu mel ne alxiiba nga xam ne bàyyi woon nañ ci waaye dañ ciy wax lu ëpp solo rek ngir nit ñi mën a fàttaliku ngir nit ñi mën a daggiwaat daasaat delluwaat suñu borom mën a jariñu loolu rek la ñuy yëkkati ci waxtaan boobu ngir mën cee fàttali doomu aadama yi yàlla na yàlla defal ñu dégg ak jariñ yàlla na yàlla defal dégg ak topp in uridu ila al islaah ma stataatu wa aleykum salaam wa rahmatullah